wala gis jeeg boo xam ne dafa commencé furi rek nga naan moom de bu jëkkër ji takkee ñaareel moo ko teg boppam daa bàyyi boppam trop est-ce que dem nga ba xam li muy dund ba tax mu bàyyi boppam. am na ñoo xam ne bàyyi biñ bàyyi seen bopp sax yëguñu ko ñoom nit ñaa ngi nguñum naan diw daa furi léegi diw daa jeex léegi moom sax yëgul ni mi ngi jeex moom yëgul ni mi ngi furi fekk stress bi. naa bu dajeeg yow bu jéggee sa ndox déggal ndabi déggal li may dund ku nekk sa problème déggal li may dund déggal waaye man lan laa def yàlla bu ma xale yi mbugalee ci bëccëg gi mag ñi di ma mbugal ci guddi gi jeeg ji déggal bruit ndab yaa ngi përiyee ay waay kan moo gis appartement meublé weer 35 000 ay waay lan laa def yàlla ay yàlla lan laa def waaw man locataire laa wala lan laa ci kër gi locataire laa wala yarluwaan laa wala internat laa bi laa dégg xale naan Béli Ngamba Béli ho Kylian Mbappé ho Messi Barça ho sànq ji mi di la ma xale yee Béli Ngamba Béli ho léegi la mag ñi maa ngi live mag ñaa ngi bërëng ay boo demee amul soxla ci ndabi de mais man lay naqaral amul soxla ci ndabi de Marème Ndiaye la man lay naqaral yàlla na saraxam yàgg seen loxo yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljana. amiin. ndeysaan metti na ndeysaan mais xale ñu ngi ci condition yu baax rek. waa xale ñu ngi si jàmm bu baax la. ndeysaan adduna bi jeex na ba pare. wax dëgg yàlla ku ko jàppale woon nga ko bu baax. dëgg la parce que nga defaral ko tamit fañ na soxla yu bari. dinaa la woo dégg nga. D'accord. ndeysaan maa ngi koy fàttaliku novembre bi ñu génn benn jour ma toog fii sama kër sunu kër fii sama néeg bi nii laa tëddoon ay 17h ma jóg julli seen kër ba pare dugg rek sama rakk bi fëgg ma ne ma am nañu lay seet ma daal di tijji mu nekk ñaari xale yu jigéen moom boo ko gisoon rek da ngay xam ne daf feebar moom ak keneen ku xaw a am yaram ñu ñëw toog ma entré leen mu ne ma engagé kii sama xarit la dama doon sëy yàlla wéet dama yor 3 doom nii nag dama feebar te ordonnance yi moom lañ ma bindal moo nekk nii def naa scanner yi ba pare xaw ma indi daal ne ma man nga sàkkul ma ndimbal rek laa bëgg ma ne ko bàyyil ma def ko léegi parce que lu tax mënu ma ko woon a gàntu lu tax mënu ma ko woon wax ay bàyyil ba suba wala bàyyi ba ginnaaw suba moom da nga koy gis rek xam ne daf feebar ma ne ko toogal ni ma taal live bi tey loo amagum muy sa sens mu toog fii nii ma taal live bi man ma toog fii jour boobu su ma juumul am na 200 000 et quelque ci Orange Money bi ak Wave bi lépp mu daal di koy jël yóbbu ko ñu déggante téléphone mu ne ma dinaa jàppaat jour ma ñëwaat ci laa ko gëj a dégg barke alxuraanu karim mu woo ma expliqué ma mu ne ma engagé man sama lii xam nga xale bu jigéen bi fan la jëlee feebar moo tax xoole li ma doon wax léegi rek des fois boo naan des fois nit ki bu ñëwee di la wax problème mu sëyam nga naan ko muñal bàyyil ba nga toog palaasam boo toogoon palaasam doo ko wax muñal nekkul situation yëpp ngay wax muñal xale bu jigéen bi nee na ma engagé sama jëkkër dafa mësoon a gagné moom ki gaañu nii mu ne jëkkëram dafa mësoon a gagné pari foot daf cee gagné woon 10 millions nee na bi jëkkër ji gagné 10 millions jëkkër ji jëndal ko lal ay chambre à coucher daal lépp lu ci jëm ci néegu jigéen nee na jëkkër ji jëndal ko mais moom nag teewul daan xëy stress de day nekk jàmbaar di liggéey di defal boppam après ñu ne moo day cagatu di moom de tas li moo taxoon mu tas sëy ba daa bëggoon a cagatu et pourtant cagatu woo de dangaa tas ba pare toog di liggéey teg lépp ci loxo yàlla
léegi nag sa famille jëkkër buñ la gisee jeexoo furiwoo ñu gis la nga gën a bélle dañ naan da doon cagatu moom kay daa tasoon sëy ba pour taxawaalo gisoo ko daa naan ay doom de lan naan ma nga funki te amaana sax boo demee naanoo ay doom de waaye da nga jël tas bi te xam ne lu bokkoon ci sa vie la nga jël passe boobu tourné ko concentré wu ci sa vie duñ la ci bàyyi sénégalais ak mën a dëkkal femme divorce baat bu ñaaw pour ñoom te xoolal góor a mën a divorcé 6 fois fu mu dem am jabar te du dëkk baat bu ñaaw waaye jigéen mooy tas benn yoon wala ñaari yoon rek góor bu ñëwee nar ko takk sax ñu ne kon dafa tas niveau di commencé wàcc niveau bu fekkoon niveau 1 niveau 10 sa nekk day nekk niveau 8 bu tasaatee nekk niveau 1 deram di gën a yàqu alors que ni peut-être yàlla moo ko waneleewul lu gën ci moom te am na ñoo xam ne dañuy bëgg sëy dañuy programmer topp pour sëy mais dañ leen tuddul jàppale am na kër famille yoo xam ne duñu am gàcce at bi juróomi jeeg mën nañ faa génnee benn at bi laa la wax de juróomi jeeg mën nañ faa tas génn ku ñëw dem waaye bu yàggee nag boo wéetee war a xam ne yéen a sikk jeeg bu ñëw dem jeeg yëpp dañoo mën a sikkandoo nekk ci kër fuuy ba dee buñ la joxee 2500 dépense mais ni ko la jox 10 000 nga ndugg ci sutura ñëw togg ci sutura yàqal leen ñu lay saboote am na njëkk yoo xam ne tànk raxas sax duñ la ko defal ñu ngi seen biir néeg toog yor seeni téléphone pose seeni ongul kaay añ la ñuy xaar buñ ko déggee génn añ ba pare tegaat seen kuddu naan seen ndox bu sedd dugg ci biir néeg yow jeeg bi ayo ba pare yow jeeg bi ay woon yaa leen di toggal ñu lekk ba pare nga sang say doom ñu gont ba pare nga taalaat attaaya bi raxas say ndab dëpp taal attaaya parce que léegi dañ ko exiger ci dépense bi ku aye rek sa ay rek ci ngay toggee yaay taalaale attaaya moo tax loo ci gis dolli dépense moo yóbbu seen fit yi da ngay dajeeg sa mag bu jigéen koñ ba muy sëy mu sol ay dàll yu sonn nga may ko 1000 francs ne ko jënd si dàll boo ko wanee ginnaaw dem na dénk ko jàll bitig ba ne ko téyal ma ko pour bu ayee mu mën di dolli njël dafa yóbbu seen fit yi yóbbu ba boo leen xoolee da nga leen di yërëm da ngay gis jeeg boo xam ne 22 ans la wala 25 ans wala 30 ans day mel ni ko am 45 ans ndax xalaat bu metti saa bu ñu ayee ñoo ngi tëdd guddi di xalaat suba la laa war a togg suba ma togg ceeb wala ma togg maafe pomme de terre seer na de ma togg ceeb jën bu mag léegi boo laal 2000 lañ lay wax ma togg damadaa ñi dañoo réew boo leen toggalee damadaa fi ñu saboote la ma togg kaldu sama njëkkee dañoo réew nee nañ kaldu lekk wala kaana la ma togg suppu kànja am na ku ne moom tiir bi arrangé wu ko boo toggee suppu kànja foog nga toggal ko moom tamit yaasa ci wet nga def sauce fee def xoonam kër gi day am ñuy lekk lii am ñu dul lekk lii léegi boo programmé togg li lee tamit da nga koy toggaale 3000 francs bu ñu la ko joxee dépense nga dem marché nga ne ceeb laa décidé pour togg jën bu mag bi nga njëkk a jënd 2000 lay jar 1000 francs moo ci des légumes yi ñëwagul te ñàmbi légume amatul saam légume bu njëkkoon la am saam mais léegi par benn lañ lay jaay benn doomu ñàmbi mën nañ la ko jaayee 300 supame bu ñu xaaj 4 fois benn xaaj bi mën nañ la ko jaay 400 benn nawe mën nañ la ko jaay 200 maanaam par benn la ñuy jaay duuli ñëwagul ceeb ñëwagul parce que nag du kër yëpp lañ am na kër yoo xam ne ci dépense bi ci ngay peese ceeb ci ngay jënd duuli dafa metti yàlla na leen yàlla dolli sutura parce que yenn stress yi moo tax ndeysaan ñu war a bàyyi gis nit rek naan ko dangaa jeex léegi loolu mën na rey doomu aadama wala gis jeeg boo xam ne dafa commencé furi rek nga naan moom de bu jëkkër ji takkee ñaareel moo ko teg boppam daa bàyyi boppam trop est-ce que dem góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax